wa sallam xadis bii la wax nee na qul li aaqil li walidayhi yafalu ma yashaau fa inna masirahu ila nnaar waxal koo xamante ne dafa dëngoog dafa féewal ak ay waajuram lu ay waajuram wax mu ne defuma lu ñu wax mu ne leen man maa tey yafalu ma yashaau na def lu ko neex ci jaamu yàlla ci lu baax fa inna masirahu ila nnaari mujjantalam du rafet mujjantalam fu mu jëm ila nnaar jahannama la jëm waliyaazu billah moo waxaat ci beneen xadis moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne qul li baarrin li walidayhi yafalu ma yashaau fa inna masirahu ila aljanna yàlla watee ne mat yàlla nañ ci yàlla boole ci ñooñu waxal ma ki nga xamante ne dafa li baarrin dafa waaye balaka ma waxoon naa ko fekk dafa juboo déggoo ay déggoo balle ma déggoo koo xam ne dafa déggoo ay waajuram yoo qul li baarrin li walidayhi koo xam ne dafa déggoo ay yoo ngeen baal ma de yéen wala fi jéggal leen ma rek qul li baarrin li walidayhi koo xam ne dafa déggoo ay waajuram lu ko ay waajuram wax mu ne leen wallahi su yafalu ma yashaa sallallahu alayhi wa sallam na def lu ko neex même su fekkee du naka sa dul noonu comme mu ngi déggoo ay waajuram ak daf koy dimbali lu baax lay def fa inna masirahu ila aljanna mujjantalam mujjantal bu rafet lay doon mooy àjjana la jëm moo tax jigéen ñu baax ña wala jigéen ñu baax ñi bokk soo ñëwee di leen labat ne ko dama laa bëgg ngeen waxtaan ba déggoo dana dama am ay waajur nag man d'accord naa mais des na samay waajur suñ d'accordee waaw suñ d'accord noonu lii mooy logique mais ñi nga xamante ne dañ na naan man d'accord nañu d'accorduñu man maay sëy moo tax ndeysaan keroog benn waay di ma laaj lu tax divorce yi bëri donc c'est parce que barke bi ne woon ci biir sëy yi moo dañ dañoo teggi waajur yi tey nit da ngay bëgg rek dem mais doo ànd ak kenn doo ànd ak sa papa doo ànd ak sa yaay non man maa bëgg man maay dem moo tax nga dem rek dellu si waat dem rek dellu àndoo kenn soo ànd ak say waajur dañ lay respecté avec say waajur moo tax sa jëkkër am na yoo xam ne lu ko ñemewu la ko def mais su fekkee yow dong yaa dem en tan wala en yee après en tan kenn c'est parce que yow sa bëgg-bëgg moo la fa yóbbu woon léegi bëgg-bëgg bi su dañee rek artat mais su fekkee da nga dem say waajur yab la fi nga dem sa kër say kër tongole lañu soo demee sëy bu rafet soo demee yàlla xamante ne suñu la defee no kese dul noonu sax da ngay moytu vraiment bëgguma ñibbi c'est parce que man samay waajur li ñu ma yaboo dañ ma waxoon naa fi sëy bu rafet kon dëgg na amul c'est parce que gis nga say waajur ñoo tax ngay mun yenn saa yi sa jëkkër yenn saa yi sax nga def loo xam du noonu mais mu ragal laa def dara non vraiment kii biñ ma koy jox ci teraanga lañ ma ko joxe vraiment waruma ko def loo xam daf koy naqari c'est parce que am na ko xam ne moom lañ lay rusee mais yow soo am na ku ñu lay rusee foo jëm yow dong kontum yow jigéen dong wala yow góor dong nga dem ne sarax dugg feneen li la fa yóbbu woon soo ko fekkatul da ngay ñibbisi li mooy di problème divorce barke bi ne woon ci sëy yi dañoo teggi kaddu yu waajur yi dañoo am importance yi ci ménage ma jeexale sallallahu alayhi wa sallam benn waay dafa ñëw ci moom ne ko man sama papa day lekk sama xaalis rek lu ma fa teg mu yóbbu waaye sallallahu alayhi wa sallam wax ci waay sallallahu alayhi wa sallam ne ko wallahi d'accord na woo na sa papa mu dem woo papa ci papa ñëw papa mu ne papa ji yow sa doom bi ne yaay sàcc xaalisam di ko lekk mu ne ko wallahi maa koy lekk mu ne ko lu tax mu ne ko kii bi mu nekkee xale mënul dara man li ma yoroon mën naa ko doon jox mu koy lekk tey man amatuma dara moom moo yor alal mënuma fex ba mu jox ma si ma jël ko sala sam commencé di jooy ndeysaan ne ko yow ne xale bi yow est-ce que nit nga yow léegi du sa alal sax yow anta wa maaluka foofu li abika yow ak sa alal sa papa moo leen moom anta wa maaluka xadis sallallahu alayhi wa sallam léegi nag yow su fekkee bëgg nga def nag man maa yilif sama bopp maay lépp yaa ngi nax sa bopp imma yablughanna indaka alkibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma yàlla nee na wa qul lahuma qawlan kariman dee leen wax ju rafet wax ju lewet yaay booy loo bëgg yaay booy pourtant li ma togg neex na de mu ne la bëgguma wala loo bëgg ma defal la mu wax nga def loolu fekk da ngaa sonn ci li nga togg wala ordonnance bi nga indi ko mu bañ a naan te su naanul de am na lu mu koy yàqal nga nax ko topp ko nax ko ba mu def ko ma nettali benn anecdote sama pap ndeysaan
yàlla daf ko xiir ci ay sol jàllaab léegi sama yaay moom day bëgg mu sañse suy dem yenn kii mais yàlla di def un jour sama papa di defaru rek sama yaay yàqamti rek nate yaaw ñu wite gaawantu rek jël jàlla bi dugal ci biir ndox mi génnee benn jasneer teg sama papa li mu ci yor kenn xamul lu mu toll sama papa génn rek ne ana sama jàllaabe bi sama yaay ne ko def naa ko ci ndox ma ko ku la ko wax waaw génn naa la yéen rek nga yàlla def ma ñëw sama papa sama yaay nag avant mu koy def ne ma ah ñun de mooy di xaw ma nag loolu xaw ma lan la sa papa la nar a wax mu ñëw ne ko papa yow yàlla xam na ne yow loo sol mu rafet c'est parce que yow yàlla may na la chance liggéey nga si sa biir famille loo xam ne ku la gis naw la yow nitu diine nga ku baax nga ku jokk mbokk nga macha allah yow loo sol mu rafet soo solom benn jàllaaba 10 ans yàlla xam ne da ngay gën a rafet waaye papa bul fàtte nag da nga amee doom te ñun dañoo bëri titre ñun dañuy bëgg nga sol jasneer bii ñu gën ñëw papa kii papa kan la ñu ne suñ papa la loolu dafa neex ndeysaan mu jël yére bi bu soog gis nga nii la nit da ngay naxante say waajur da ngay naxanteeg ñoom ndànk-ndànk bul forcé bul def tànk wa qul lahuma qawlan karima ndeysaan wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha zulli min arrahmati nit da ngay wàcce sa bopp si say kanam waajur loo doon président loo doon kilifa soo ñëwee si say kanam waajur wàcce sa bopp waaw si benn président Turquie la def mais Erdogan dama ko naw ci loolu ndeysaan bi mu demee ba nekk président mu ñëw di fóon loxo yaayam ñoom naar yi noonu loolu lañuy def sa yaayam ne ko yow léegi yaay président réew mi looy fóon sama loxo ma ko yaay man àjjana sama àjjana si say loxo la nekk man même soo nekkee président ndeysaan waxfid lahuma janaha zulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani dee leen ñaanal nga ne rabbi irhamhuma yàlla yërëmal ma samay ñaari waajur yi kama rabbayani saghir nuñ ma yaree woon bi ma nekkee xale affection bi ñu yoroon ci man ak amour bi ñu amoon ci man ak yërmaade bi ñu yoroon ci man yàlla yërëmal samay waajur comme ñoom niñ ma yërëmee woon bi ma nekkee xale benn saxaabi yi dafa ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ruwiya anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in abawayya qad balaga minni fi lkibari anni ali minhuma ma waliya minni fi lsigari fa hal qadaytu xaqahuma saxaabi ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam man samay ñaari waajur lépp loo xam ne daan ñoo ko defal bi ma nekkee xale tey ji maa leen koy defal bi ma nekkee ñoo ma doon jox ma lekk maa leen koy defal tey ñoo ma doon sang maa leen koy defal tey ñoo ma doon yi ci des yëpp maa leen koy defal tey léegi sallallahu alayhi wa sallam fa hal qadaytu xaqahuma ndax man fay naa leen seen àq ba mu sëkk waaye liñ ma defal loolu man defalaat naa leen ko fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet yow fayoo leen mu ne sallallahu alayhi wa sallam lu tax sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa innahuma yafalaani dalika yuhibbaani baqaaka say ñaari waajur biñ la koy defal di la sang di la jox nga lekk di la toppatoo ñoom dañoo bëggoon nga des fi dund lu bari yàgg fi màgg wa anta tafaalu dalika turidu mawtahum allahu akbar yow yaa ngi koy def gonga yaa góorgóorlu nga ba yaa ngi toppatoo say waajur mais le problème yow da nga bëgg ñu dee da nga noppalee ko bëggoo nit ñi ne kii toppatoo ay waajuram mooy tax ngay toppatoo ay waajuram gàllaaj la Firawna ni mu bonee bi yonent yàlla Moussa ñaanee yàlla alakal ma Firawna yàlla ne ko qad jibat da'watukuma d'accord naa jour bi muy wax bu ko yàlla di wax qad jibat da'watukuma ak jour bi ñu alak Firawna 40 ans la ci diggante lu tax Firawna daana def ñeent yoo xamante ne loolu taxoon mbugal bi mënul yegg bu njëkk bi Firawna danaan yeewu ay fajar mu toog jàkkaarloog fi naaj bi di génne mu toog ba naaj bi fenk ba naaj bi génn alhamdulillah ñun jullit ñi dañuy yeewu fajar julli
ñii wazifa suñ paree wazifa suñ paree nga ñëw jàng sa alquranul karim su paree def sa ñaari rakka fekk naaj bi génn day yokk wërsëg bi ci des bi Firawna dafa dencoon jabar joo xamante ne mooy Asiyatu bintu Mazahib jabar sallallahu alayhi wasallam la war a nekki dafa fonkoon jabar jooju mooy ñaar bi ci des Firawna dafa fonkoon lekk ba du yàq lekk bi ci mujj bi ma bëgg a wax Firawna ko fonkoon yaayam la moo tax defal yaayam lépp bi mbugali naree ñëw yii yëpp daf ko négligé bi mu négligé yii ba pare ci la ko yàlla voilà moo tax toppatoo say ñaari waajur gàllaaj la dafa am benn tubaab du jullit Europe li ma wax ne Europe la xewee mu indi doomam ba ci buntu jàkka ji mu ne buntu bi walla mu ne doom ji demal ci biir jàkka ji imam bi fa nekk ne ko maa la wax mu jàngal la diine l'islam xale bi dugg ne ko sama yaay de moom ma yàbb ma ne naa ñëw fi nga jàngal ma diine l'islam mu ne ko an sa yaay mu sama yaay mu ngi ci buntu bi mu ko ne ko mu dugg pour moom yaay ji jullit la ne ko mu dugg mu ne ko non sama yaay du jullit imam bi jaaxle imam bi génn ne ko soxna si na ngeen def mu ne alhamdulillah mu ne ko kii yaa ko fi sa doom la mu ne waaw mu ko lu tax nga indi ko fi mu ne dama bëgg mu jàng seen diine bi mu ko lu tax mu ko dama gis ñeneen ñi seeni waajur su màggee dañ leen di sànni yóbbu leen maison de retraite temps en temps ñi góorgóorlu temps en temps lañu fay ñëw seet si seeni waajur mais ma gis yéen jullit ni seen yaay suñ demee ba màgg dama gis ngeen di fóon seeni loxo ngeen di leen toppatoo ngeen dëkk ak ñoom ci benn léegi man bëgg ma sama doom sànni ma l'islam giiw ma ci man sax duma doon jullit mais sama doom ji bëgg naa mu doon jullit ndax mu yor jikko jooju ndeke comme que l'islam liitu fonk waajur dafa tax ñu naw l'islam day tax ñu naw l'islam fonk leen seeni waajur fonk lépp loo leen am bokk leen ko seeni waajur lépp loo xam ne diggal nañ ko muy lu baax buñ ko waxaat ñaari yoon ne day bégloo waajuram parce que lu ne daj na ko ci yow yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci yàlla li mu fi wax dafa am solo trop képp koo xamante ne ku déggal ay waajuram la yow déggaloo say waajur moom mooy féete sa kanam su fekkee benn maqaama moo am ñaar di ko xëccoo kii dafa déggal ay kii déggal ay waajuram moo koy yóbbu adduna bi ba adduna rek foofu gisee ku fi doon kilifa dafa déggal ay waajuram muy son excellence président Macky Sall muy suñu sëriñ yu baax yeeg muy keneen ak dañoo déggal seeni waajur rek yéen it soo leen déggalee seeni waajur dara jombu leen yàlla ñu koy yàlla defal jaay rasulillah muy man ak yéen yëpp ñu doon ñu déggal seeni waajur ñu doon ñoo xam ne chaque jour suñuy waajur suñu gisee dañuy bég yàlla ko yàlla defal jaay rasulillah seen xarit seen mbokk Mouhamed Ahmed Diagne waaw wolof bi maar da ngeen di comprendre rek mais xam naa li ma bëggoon wax moom wax naa ko xadis yi tamit li sallallahu wax naa maanaa bi firi bi nag xëy na duma ko ay 100% mais yàlla na yàlla may dégg ak topp bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ci manqué ngeen mottali ko seeni xel lépp lu ci dëng tamit ngeen jéggal ñu ko moo matadi en plus gàtt xam-xam beeg ak gàtt alal beeg yooyu tamit da ciy joué allahumma salli ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam